Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. mbokk jullit yi mbokk taalibe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu bis bu tedd bi nga xamee ñeenti fan yi tabaski kër Sidi Mbeng commune bu Banday bis boobu nag ñi ngi ko def nag ci kan teewaayu mboolem ustaas yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ak bitim réew waaye nag njaboot gi nga xam ne mooy njabootu kër Sidi Mbeng rawatina nag ki nga xam ne mooy Njaase Sàll ak njabootu Alaaji Mëtsëy Sàll waaye nag bis boobu nag képp ko ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah bis bu tedd boobu tabaarakallaahu ñi la ko yëgal Mbay Njaay bu Mbadiar bal nu sori nag suñu Baay Moodu bis bu tedd boobu kon bismillah ci turu chef de village bismillah Baay Moodu. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokki julli yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen balaax di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp di ko ñaanal njaboot yépp gannaaw loolu ñu ngi nuyu sëñ Mbay Njaay ci teewaay bi mu teew di ko masawu coono yi nag gannaaw loolu tim ñu leen di fàttali rek sunu bis boo xam ne dañ ko daan def at yi yëpp muy bisu tari alquran boo xam ne bi daara yi sëriñ Alaaji Mëtsëy Sàll ca imam Mansour Sàll jiite ko daan ko def ñu fas ko yéene defaat ren ca nañu ko daan defee muy bis boo xam ne bi jàpp nañ ko bu ñu tabaskee ba am ñeenteelu fan ba ci lañ ko fas yéene def di ñaan ñëpp teew si ci gannaaw loolu itam nag ñu ngi jiital ci nuyoo boobu ci woote boobu ñu ngi ciy jiital imaam ñu ngi ciy jiital borom dëkk bi sëriñ Sidi Mbeng di ci teg imaam Mansour Sàll di ci teg itam sëriñ Seex Njaay Baay Mayoro Kebe mi nga xam ne mooy magu dëkk bi ak Baay Sidi Mbeng borom dëkk bi tudd nañ ko ak Baay Moodu Kebe ak sëriñ Omar Mbeng ñooñu lañu jiital ci woote bi gannaaw loolu itam ñi nga xam ne lañ ko ustaas itam mi nga xam ne mooy jàngaleet nee na mi ngi woote bokki ustaasam yépp képp koo xam ne dégg nga woote bi woona la nga wuy si ko bis ba nag fas nañu yéene bu ñu xëyee dañuy fas yéene jàng alquran bu ñu jàngee kaamil bi ba pare nag bu ñu posé nag bala ñoo commencé conférence bi xale yi tari ñu def ay waxtaan ba pare su ko defee nag ñu ko parrainé ñu ngi ci jiital muy sunu maire Assane Seck moom lañ jiital ci parrainé bi di ci teg nag sëriñ Basiru Fall Njaaxa ak Alaaji Moodu Géy Màkka Njaay ak Baay Mayoro Kebe kër Siidi ñooñu tam ci parrainé yi lañ gannaaw looloo tam ñu ngi woo ñàpp nag ci dëkk bi képp koo xam ne kii dégg nga woote bi dëkk yi ñu wër yépp képp koo xam ne dégg nga woote bi woo nañ la muy Daaru Parba Siin Màkka Njaay Ndaay Badar Jóob Ndiiñ kër Baaba Ndaw Njéey ba ca Parba Lewna Njarno ak kër Bakari Jóob kër Bakari Sàll Asen Sàll ñu ngi lay woo ndax yow ci bis bi nga bokk ak sa njaboot yëpp waa kër Bakari yëpp ñi sant Sàll ak ñi sant Njaay ñëpp la ñu woo gannaaw looloo tim ñu ngi nuyu ñëpp nag di balwaq ñëpp di masawu coono ñëpp it di ñaanit lii nga xam ne moom la ñuy woote muy tarib alquran képp koo xam ne kii mën ngaa teew si rek nga di jullit woo nañ la bàyyiwuñ kenn lim bi moom buñ ko defee rek fa tabarakallahu dañuy manquil te bëgguñoo manquil kon nag ku déggul sa tur ñu tudd la muy dëkk boo xam ne bi déggoo sa tur wala jëmm joo xam ne déggoo sa tur te dégg woote bi rek ñu xam ne woo nañ la kon su ko defee ustaas neenaat mi ngi woo mbokki ustaasam yëpp
bayul kenn képp koo xam ne dégg nga ko fas yéene wuyu si rek ci woote bi yàlla bii nga xam ne moom la ñuy woote xanaa mbay. jaajëf xam ngeen ni ma ko waxee sànq rek ki nga xam ne nag mu jiite xale yu góor yi nga xam ne mooy Mafal Kébé ak mboolem xale yu jigéen yi nekk ci dëkk bi nga xam ne nag xew ma sa am dañ koy taxaw taxawaay bu rafet waaye nag ku tudd dëkk bi nag sa xel dem nag sëñ Moussa Mbacke seen dëkkandoo seen xarit seen soppe waaye nag imam tabarakallahu yi nga xam ne ñu nekk ci réew mi imam Idrissa Diop ak waa Daaru par waaye itam njaboot nga xam ne ñoo fa nekk njaboot maam Abdou Soxna Diop ndax ku tudd dëkk bi sa xel dana dem ci maam Abdou Soxna Diop ndax xarit ak soppe ak wëllëre waaye nag mboolem tund wi boo demee nag ki nga xam ne mooy imam Moustapha Sarr tabarakallah bis boobu ñu ngi ko ci yëgal Parba ak mboolem waa Léona waaye itam waa tund wi yëpp nag képp ku nekk ci commune bu Bandagne département bu Kébémer war nga nekk ci région Louga bis peut-être boobu ñun ki waaye nag ñu delluwaat ci li Baye Modou waxoon ku tudd Assane Sall sa xel dem ci kër gi kon nag yaag Modou Ndiaye ci kër ba kër yi ak njabootu Baye Mbaye bis boobu ñu ngi leen ci woo waaye nag fay mante nekk ci réew mi ak bitim waa Ndiaye seetu Sèvres ba ca xalifa ba ñu ngi ko ci woo waaye nag mbooleem ñu nekk Njaaxa Faal waaye ñi nga xamee nag ñoo nekk ci tund wi ba ngay dem mbéer bis boobu Makka Ndiaye sëñ Modou Mara dañuy desuwaat ci taxawaayam ci diine taxawaayam ci lislaam waaye nag jàmbaar ji sëñ Bassirou Fall ak bëgg alquran ak bëgg Seydina Mohamed ak bëgg bokk bis boobu nag imaam nee na bis boobu nag sa bis la ñu ngi sàkku sa teewaay ak sa ñaan imaam Papa Sall ca mag tabaarakallaahu ak njabootu nag dëkk ba yëpp góor jigéen mag ak ndaw waaye nag ki nga xam ne kenn la ci kër gi waaye kenn la ci diine kenn lislaam ku ko tudd sakal dem ci Seydina Muhammad mooy imaam Moustapha Kébé ak daayira ba ak tund wa ñëpp fa askan wi nekk ñu ngi la ci woo waaye nag ku tudd kër gi nag sakal nag dem nag ci borom alquran kooku mooy Alaaji Ibra Kébé ak njabootu sëñ Abdoulaye Kébé Paqe njabootu Kalasane Ndiaye imam Mbaye Diop bis boobu tabarakallah ak Modou Loota Ndiaye mais chef de village Serigne Saliou Ndiaye nekk ci Europe yore kaddu Kalasane Ndiaye bis boobu ñu ngi leen ko yëgal ndax nag ci kanam tuuti daan ñëw nag ci soxna su tedd soxna Ndeye Sall bis boobu bismillah. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen balu àq te di leen balu àq di dellusiwaat rek ci sunu conférence bi nga xam ne yàgg nañ koo def ñu dellusiwaat ci fas ko yéene def ci ñeenteelu fanu tabaski ñi ngi ciy woo ñëpp góor ñi ak jigéen ñi ñun nag suñu woote ci jigéen ñi lay gën a jëm dañuy ñaan jigéen ñi ñëpp ñu ñëw jàppale ñu ci bis bi ndax amuñu lu dul suñu bis bii ndax bis bi alxuraan lañ ci fas yéene tari te alxuraan nag waxu yàlla nag ñi ngi ciy woo ñëpp ñu fas yéene ñëw ñi nga xam ne nag ñooy soxna yi nga xam ne ñoo jiite daara ji nga xam ne ñoom lañ ko jagleel muy yaa Anta Nger ak yaay Thiel Ngom ak yaay Mbène Seck ak yaa Anta Seck ak Thiel Fall ñooy jigéen ñi nga xamante ne si ñoom lañu bàjjanale daara ji ñooy bàjjan yi ñooy yaay yi ndax yaay ak bàjjan yépp benn la ndax jigéen moom moo jiite lépp ndax kër bu jagee rek jigéen moo ko jagal kon alxuraan tamit su jagee ñun jigéen ñi ñoo ko jagal ndax ñi nga xamante ne si ñooy bàjjan yi ñoom itamit Faat Sall ak soxna Xadi Njaay ak Oumy Sall ñoom ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñooy bàjjan yi comme ni ma ko waxee woon rek ci yaay yeeg bàjjan yi ñëpp benn la waaye nag ñu ngi woo dëkk bi yëpp bàyyiwuñu kenn ku ñu tudd ak ku ñu tuddul ndax tudd mënoo matal ñëpp ndax daanu dajul suuf waaye fokk tàggee boo gisee dina am jàppal diw loolu moo tax ñu jël ñooñu jiital leen ci mooy woote bi nga xam ne woo nañ ko ñëpp kenn ku ci nekk soo xëyee rek nga bàyyi loo xamante ni si jàppoon nga ko nga ñëw toog ci teewaayu tari alxuraan bi jàppale xale yi ci li nga xamante ni si moom la ñuy def ñu ànd ko déglu bu baax a baax ñu ngi woon ak dëkk yépp fu jigéen nekk rek ñi nga lay woo ndax yaay mooy école comme école la ñu nekk boo xam ne Alaaji Moussa Sall lañ ko tuddee ñu fas fi yéene tari alxuraan te moom alxuraan rek la doon dundee kon kenn ku ci nekk war ngaa ñëw taxaw déglu si ndaxte déglu moom yokkute rek lay doon kon kenn ku ci nekk ñu ngi lay ñaan rek nga teew insha allah. kon nag bis boobu ku tudd nag Alaaji Moussa Sall saxal dem na ke dëkk bu mag ba foofu moo di Ndelleer Ndiaye sëñ Ibrahima Ndiaye ak a bëgg a bokk sëñ Ibrahima Ndiaye ku nangu taxaw bokk waaye nag ànd ak Mor Diop may chef de village ba waaye njabootu maam Ndiaga Adjuma Baye Ahmed Dame Ndiaye ak tund wa yëpp kon nag bis boobu képp ko ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah xam ngeen ne bis bu tedd boobu nag képp ko ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah tabarakallahu soxna Fari Kébé bis boobu xam nga tabarakallahu ni ko soxna si tedd si soxna Ndeye Mbeng waxee rek ñu ànd ko nag ki nga xam ne nag mooy di Ndeye Hawa Dieng ak ki nga xam ne moo di Mbène Diop nekk ci Daaru Simon ak soxna
xaar Jóob nekk ca Mesere ak mboolem Mesere mbay Mesere tëgg ak mboolem Parba ak tund wi xam ngeen ne oustaz tabaarakallaahu mbokk jokkul nga xamee ne ku tudd jokkul nag sakal nag day dem nag ci imam Malick Ndiaye tabaarakallaahu borom xam-xam boobu waaye nag ki nga xam ne nag moom la bokkal nag ki dëkk bi mooy oustaz Mansour Kébé mu ngi ko ci soññi ak mboolem xale yi nga xamee ñoom lay jàngal ak mboolem daara yi nekk ci dëkk bi waaye kenn du fàtte oustaz Ala Ndiaye oustaz Babacar Ndiaye oustaz Talla Ndiaye ak oustaz Babacar Gueye ak oustaz Ahmed ak mboolem fédération yi nga xamee ñoo nekk ci tund wi ak xam ngeen bis boobu di ñeenti fan yi tabaski 2026 xam ngeen nag mu am ñoo xamee nag dañ leen ci war a nag fàttaliku seen taxawaay ci diine seen taxawaay ci lislaam waaye seen taxawaay ci bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te dëkk bi ne du leen fàtte waaye nag nañu xam ne ñeneen ñi tam beneen yoon daana ñëw nag jébbal leen bis boobu waaye daan ñëw tudde leen bis boobu ñaanal leen te xëy jàngal ko karim wax yàlla subhanahu wa taala bal na sori nag imam Mouhamadoul Mansour bismillah. salaamaaleykum mbokki jullit yi ñu ngi nuyu ñëpp di balu xàq ñëpp di baal xàq ñëpp di jiital ci nuyoo bi sëñ Baye ñu ngi lay nuyu lu bari lool di rafetlu sa teewaay fii ci dëkk bi di jiital ci nuyoo bi nag chef de village dëkk bi sunu yaay Sidi Mbeng ak sunu nijaay Mayoro Kebe ñu ngi leen di nuyu lu bari lool ñu yóbbaale waa dëkk bi yëpp di wax ne rek bis bii nga xamante ne moom lañ dëgmal ñi ngi ciy woo ñëpp muy bis bu am solo ci ñun bis boo xam ne fonk nañ ko lool ndax bisu alxuraan la te alxuraan itam wax dëgg yàlla mooy li nga xamante ne mooy li am solo ndax moo na fi bàyyi te góor gi nga xam ne moom lañ tuddee daara ji muy Alaaji Mati Sall ku fonkoon alxuraan la ku fonkoon xam-xam la itam bu ko defee kon ñu ngi ci woo ñëpp ku ñu tudd ci sunu lam ñi itam tudd nañ la ci sunu xol te loolu rek moo ci am solo bu ko defee it ñi ci fàttaliku itam jëm yi nga xamante ñoom lañ ñuy fàttaliku ñoom lañ ciy rendre hommage di Alaaji Mati Sall ak Alaaji Maanta Kebe ak sunu yaay Moussa Mbeng ak sunu yaay soxna Ndey Kebe ak soxna Jee Njaay ak soxna Alassane Seck ñii lañ ci fas yéene rendre hommage ci bis bi bu ko defee kon ñi ngi woo ñëpp daal xarit yeeg soppe yeeg wëllëri yeeg ñëpp ñu ngi leen ciy woo di ci sàkk seen teewaay ci bis bi di ci woo itam waa Ndeeleer Njaay ak Ndeeleer Jóob ñu ngi leen ci woo bu baax di ci woo sëñ Ibrahima Njaay di sunu wëllëri di ku baax ak sëñ Moustapha Jóob ak waa dëkk ba ñëpp ak chef de village ba ñëpp ñu ngi leen ciy woo ndax ku ne xam na ne góor gi tëdd fii di Alaaji Mati Sall Ndeeleer la ne woon te ku fonkoon Ndeeleer la itam nekkoon na fa daan fa jàngale ba mu fa demee itam ñi defoon ko muy imaam wax dëgg yàlla ñu ko fonk lañu ba tax ne ñu ngi leen ci woo loolu ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo di sàkku seen ñaan bu baax di ci woo tund wi yëpp itam nag wa tabaarakallaahu moom daal niñ ko waxee woon kuñ tudd yëpp daal ñu ngi lay woo wa tabaarakallaahu wasalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit mbokk taalibi kër Sidi Mbeng dëkku diine dëkku lislaam dëkk bi bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay góor ay jaamakatu yàlla réew mi bitim réew xam nga ne nag daara ji buñ ko tuddee waa réew mi tam waa bitim réew xale ya nekk bitim réew mag ña nekk bitim réew foo ay mënta nekk ci Sénégal nag dañuy bañu tudd benn dëkk waaye fàtte benn dëkk waaye foo dem ci réew mi ak bitim réew njabootu kër Sidi Mbeng jaamu yàlla nangoo liggéey bëggante si bokk kon nag ay góor yoo xam si lépp loo xam ne alquran maam ya bëggoon nag ñoom loolu la ñu bëgg ñu fëskee ne taxawu nag daara gi nga xam ne mooy daara El Hadji Mati Sall mi nga xam ne jaamu yàlla nangoo liggéey bëgg bokk foo ko masaan gis alquran rek la ma def waaye nag bis boobu nag kenn mënu koo tudd te tuddul nag sëriñ Papa Mourtada Seck moom sëriñ Madické Seck borom yàlla ne bis boobu sa teewaay ñu ngi la ci woo ak képp kuy taalibi sëriñ Madické ba ngay dem jarno foo mënta nekk bis boobu tabaarak laaw yoo kon nag Mbaye Ndiaye ba Mbaye kañ la rendez-vous bi kañ la ñeenti fan suñu tëbaskee tabaarakallaahu ci kër Sidi Mbeng commune bu Bambey ku jottali audio bi yal na yàlla faj say aajo saayir ak baatin bis ba nag fooy nekk ci àdduna bi àndal ak Mbadiar TV directement di ko seetaan ci réew mi ak biti réew. Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam
abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam